bariwaana kuy tukki tamit bëgg ci xéewal ñàkk sarax dina tax xéewal ga du bari ak luy bari kon sarax boobu ñuy fas yéene jublu ak yéen ngeen bàyyi ko xel te xam ne yaakaar naa ne dina am solo ndax ku ko du def rek yaa ngi ci erreur ku du def yaa ngi ci erreur. léegi nag ku ne ci erreur tey nga xam ne erreur li ko ci dugal mooy aw ñàkk na amul dara yan sarax la war a mën a jëfandikoo ba ñàkkam googu amuk coppite. ok Arona bariwaane koo xam ne da ngay gis ni da ngay dégg mu dafa umu nag mooy ci ni ñu ko mën a misaale rek mooy koo xam daal amul dara rek lu mu am mu yàqu wala amul dara rek wala muy lijjanti mun a kàkk lii ñu koy jox daal def naa ne bu ko defee yaakaar naa maa yow xanaa dañu ne neexal de waaw yaakaar naa ne ku ko def te bàyyi ko xel bu fekk ne juumoo ci di nga ci gis ak soppeeku. muy li ngay bëgg a wax. may bëgg a wax maanaam fukki kilo yu mburu ak benn comme mburu mi nga xam Sénégal. 11 pain mburu bu ci nekk nga dagg ko ñetti dagg mburu bu ci nekk nga dagg ko ñetti dagg dagg bu nekk nga xar ko def ci chocolat boo paree nga boole ko jàng ci 33 bisimilah rahmaani rahim. yëpp da nga koy dajale. waaw boo paree nga boole ko jàng ci 33 basmala mooy bisimilah rahmaani rahim foofu rek la yem. ci ñi nga xamante bi boo nee leen basmala ñu defee ne Faatiha la soo neppee nga dem seet ay xale nga sarax leen ko loolee Arona ku ko mos dootoo ko bàyyeeti. amul waxtu la ca gën nag mooy suba teel gi nag tàmbalee ci 8 heures ba 9 heures boobu baax na xam nga boo xoolee 3 fois 11 moo jàpp lan 33 33 yi mooy jàlla tur yàlla la ci tur yàlla yi. boo defee 3 fois rek 3 multiplié par 3 33 la lay jox léegi jeex na boo defee 33 yooyu ba noppee nag tegaat ci 33 bisimilah rahmaani rahim ëf ko ci. kooku secret la boo xamante bii maanaam bu doon am na nu mu doon demee daal ki toog ci saalam di ko seetaan jot ko ci noonu rek danaan yomb na. ci lu mu jëm ci wàllu xaalis. waaw danaan yomb na lool daal fii jamono toll. bu doon la kuy xalaat. am gi mu ko am nii. waaw lii ma joxe dina. nit bari waa na nit ku jógee fii dem ba dëkk bu sori ngir ñaan lu jëfa ko defal mu am wërsëg te sarax bii bu toogee fi mu toog def ko defee ko nii nga ko waxee yàlla mën naa soppi. ci kii mu gën a baax mooy ku toog ci dara dem ba ñàkk. ku amoon ba amatul. waaw ki amoon ba amatul wala ki yor ay yëfam tam na kàkk rek mu fëgg mun a kàkk rek na def lii ma xool 11 pain daal na ko diviser nag bu ci nekk na ci dagg 3 boobu leer na. leer na ñu jàll ci beneen. aywa ban.